الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي نيو مبولم ku nekk ci jotaay bi di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sëriñ Abdul Ahad Abi moom sëriñ Cheikh Abi di kenn ci mbooloo mi ñun da ne doonatul koo xam ne dañ koy présenté mbooloo mi waaye di nuyoo sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Hamsatu moom sëriñ Souhaïbou di ko siyaare bu baax te di ko màggal te di ko jox wàccu waayam moom it doon koo xamante ni duñ ko nuyoolee maanaam murid yi ndax bisu mel nii saa buñ ci tollee lu ci bari sëñ Hamsatu moom sëriñ Souhaïbou dana ko ci yebal mook sëriñ Abdul Ahad mii mel na ne doonatul ñoo xam ne dañ leen di présenté mbooloo mi li leen tax a jóg lu dara lu dut liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne at mu jot ñu tànn ci benn bis di ci dollee sant sëriñ bi di ko jaare ci xaside yi te ñu bokk génn bëgg ñoom ñii muy xaside Sëriñ Tuubaa yi at mu jot ñu tànn ci bis di ko ci sant loolu yi nag rekk mooy seen yitte ba tax na bañ ko jàppee ñu dem ci sëriñ Muntaxa ziyaare ko yëgal ko bis bi xamal ko na nga xamante ni ki fi njëkk kii sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne mooy magam joxoon ñu ci ndigal ci ñu koy def dibéer bi demee di ko fàttaliwaat bis bi moom sëriñ Muntaxa mu joxaat ñu digal loolee yeesalaat ko comme nam ñu ko joxe woon nañu ko sëñ Sidi Moxtaar joxe woon ci ginnaaw bi it ñu àgg ci sëriñ Hamsatu sëriñ Souhaïbou leeral ko noonu yi biñ ko leeralee mu xamal ñu ni kan moo ci daan teew ñu ne ko sëriñ Abdul Ahad mu ne feddaliwaat na ko na ngeen fexe ba ngeen àgg ci moom leeralewaat ko noonu yi xamal ko ne jox naa ko ci ndigal na ko ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke na ngeen dem ngeen leeral ko liggéey bi te bu ngeen demee mu neex lool na ngeen fexe mu neex lool day mel ne it loolu sëñ bi waxoon moom seen jëmm yi bi mu fi teewee rek yëgaat nañ Sëñ Tuubaa ci jotaay bi kon day mel ne neex giñ ci sëñ bi waxoon ñoom dañ ko ëndaale kon nag Mbacke sant nañ cant fu fépp fu ak cant di tàmbalee nañ fa waaye wutaluñ ko fenn fu muy yem xanaa dañ leen di dolli ay cant di leen dolli ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom ngeen di liggéeyal lépp lu ngeen naal te fas koo yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa sëriñ bi kàttanal leen ba ngeen mën koo def kem ni mu leen soobee ci loolu it di sàkku it ngeen ñaanal mbooloo mii mbooloo la moo xamante ni ku ne xam na ne Caaroy Géej moom ku ne xam na bu baax a baax xam naa ne ko mel ne Sëñ Abdul Ahad mi léegi ci biir rek mi ngi may tudd jamono yu yàgg yoo xamante ni nekkoon na fi daan teete ndaw ñi fi nekkoon ci xasida yi mel na ne kon Mbàkke xam ngeen bërëb bi ni mu mel waaye xanaa ngeen di dolli sàkkuwaat ay ñaan ngeen gën dolli mbooloo mi ay ñaan ngeen dolli leen ñaan baax a baax Sëñ Tuubaa dolli leen a taxaw ba yéene ji ñu am ci liggéey Sëñ Tuubaa fépp bu ëllëgee yomal xiyam ña Sëñ Tuubaa di tiitaroo nañ ca bokk loolu ñoo ngi sàkku baax a baax Mbàkke ngeen ñaanal leen ko pas-pas ak pasteef nag moom murid bu ne yaa koy wutal sa bopp waaye Mbàkke ngeen ñaanal leen bañ mucc ci cat ba mën a tegu ci yoon wax rafet na njort ci ne bu ngeen leen ñaanalee bañ mucc ci cat yoon woowu ñu tegu ca danañ àgg ci sëñ bi ñoo ngi sàkk ngeen ñaanal ñu ko baax xanaa di profité di soññaat mbokki taalibe yi ci sunu bis bi nga xamante ni moo nekk ci suñ kanam te sëñ Abdul Ahad mii di njiit la ñu koy defee Masaalikul Jinaan di le 26 bii ñu jëm mbooloo mi nag comme nañ ko daan defee at mu jot nañ daan àndandoo yi daan ca dem ñu ngi ci soññaan ñëpp
ñu gën ko bàyyi xel te dem ci te xam ne bisub sëñ Tuubaa la du bisub sëñ Abdou Lahad bisub sëñ Tuubaa la. murit bu yàggal sëñ Tuubaa war ngaa jàpp ne sa bis la sëñ Tuubaa lañ fa woote moom lañ fay liggéeyal kon nag ñoo ngi sàkku mbooleem koo xamante ni daan nga ca teew nga ñëw ca ku ca daawut teew noo ngi sàkku ci yow nga teew fa ñu ànd liggéey sëriñ Tuubaa boobee ba waxtu woon ko baaxoo teggi ñu teggiwaat jataay ba. kon xanaa dañuy tubaat bu baax di sant bu baax Mbàkke seen jéego yi daal noo ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa muy ay ngërëmi sëñ Tuubaa yoo xam ne sëñ bi da leen koy samp te du teggee ko ba ëllëg yo ma xiyam noo ngi tubaat bu baax ci kàddu yi waaye day kàddu yi ndigal yoo xam ne mënta ñàkk noo ngi koy jégalu bu baax a baax lépp lu ci dëng rek xam naa ne man mi ngi doon jotal maa xaw a doye di waaye ni ñu ko jëwriñ ji waxe woon mel na ne lépp mën na noo ngi tubaat bu baax di sàkku ngeen ñaanal mbooloo mi Mbàkke bisimilah sëñ Abdou Lahad sëñ mu ne nga sànni ci kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di leen jottali tamit nu yóbbu Sëñ Xamsatu moom Sëriñ Suhaybu ñu teewal ko fi ak Sëñ Seex Mbàkke ak ñeneen ñi ñu àndal ñëpp di leen ndokkeel ci bis bi ndax bis bi bisu Sëñ Tuubaa la ni ngeen ko defee ak pastéef bi ngeen ci àndal ak sellal gi waaye noonu rekk la mbirum sëñ moom day tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek boo ci dugalee àddina sëñ bi génn ci loxoom te nii ngeen ko defee ku fi ñëw xam ne pastéefu na te yem na ci sëñ bi rek kon yàlla ngeen ci dajeel tawfeexu Sëñ Tuubaa ba mu tax ngeen nit sonn day am mbégte tamit ci teew gi fi teew bu baax a baax ndax lu mel nii ku ne war na cee teew ndax teew fi yokkute rek la jotaay boo xam ne ba nga fay nekk ba nga fay jóg lépp ngërëmul sëñ bi rek la kon ku ne war na cee teew kon am nañ mbégte ba ñu suñu borom tawfeexale di leen soññ it ci liggéey bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa woote Touba ahlu xasida ci njiital Sëñ Amsatu Mbàkke tamit mu soññee ci ngir bëgg mboolem ahlu xasida yépp am ci taxawaay bu baax a baax liggéey boobu it ngeen gën koo bàyyi xel ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax lu ci waaye gën a góorgóorlu xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa bu yombut te ci Sëñ Tuubaa rek la jëm ñu gën cee am pastéef te gën cee taxaw bu baax di leen ñaanal nag liggéey bi ngeen taxawal ngeen dajal ceeg tawfeex Sëñ Tuubaa ak ndimbalam ak ngërëmam kàddu yi dañ koy jéggul rek kàddu soññee rek la dañoo xaw a am ngànt tey ci wax gi moo tax ngeen déggal ko jërë ngeen jëf yàlla na Sëñ Tuubaa gën a téyel boppam te gën noo liggéeyloo ñu sax ci liggéeyal ko bu faw bañ a boole Sëñ Tuubaa ak dara jërë ngeen jëf jërëjëf Mbacke ñu ñëpp tàllal rabbi inni lima arsalta ilayya min khayrin faqir rabbi ya ahmadu ala muhammadi عليه خير صلوات السمر ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات السمر الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي